Hi guys, yaa xayti Mulana yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne man daal man yaayu jaaykatu diw bi man jaaxal na ma yow daal balaa ngaa mën a génn di wax nga mag yow takk sa pirig waaye yow Adja Khoudia Mbaye yow bu nee la waxal tamit looy wax yow xuloo ay xale loo cay génn di wut koy faral naan sa doom ngay faral ku jur gaynde du génn di wax gaynde gu mag nga jur guy gu daar gi yow xam nga tey fi mu nekk nii lan moo la war yor sa kurus di ñaanal sa doom naan ko baalal kii muñalal kii ndax nag ku jekku dangay baale yow ñi ngay wax ñëpp sa doom bu leen jekkoo na leen baal meer nga génn te man li ma gën a neex ci yow balaa ngaa génn di wax dangay mag yow ba mel ni jànjaaru buso takk sa pirig sol say lunette ba mel ni ku jëm ca deju chrétien yow mbaali jàmba la nga naan ay kii wa ko bëgg ak kalee ko bëgg yow ku ko bëgg ak ku ko bëggul yow lu sa yoon yaa ko gën a xam ki ko bëgg jàmbaaru gaynde gi moo la gën a xam ñi ko bëgg ak ñi ko bëggul ñii yàgg nañoo ànd seen àndu caga ànd ak jayante wér jëwante la ñuy def yaa ciy dugg tey nag yaa ciy des ndax ñi nga naan ñii wa ko bëgg ñii bëgguñu ko suba mooy ànd ak ñoom di mbaxal ak dëxi naka lekk seeni laxas te sax nag mag day defar yow doo jël exemple ci yaayu Maria Sin may sa bige Maria Sin maar jigéen ju baax jooju nga xamante ne bu daan ñaanal waali ca doomu jàmbur ya lay njëkkee mujjee ci doomam doo jël exemple ci kooku yow buñ nee la waxal looy wax buñ nee nii rek nga génn di wax ca màggal ga laa ne la woon la bu fi génnaat di wax tëj leen maire bi ci néeg ma ne ko ay goro moo lay wax tëj leen ko ci néeg mënta wax daa am ñu ko moom am ñu ko mën sa doom mën naa wax lañ ko xamee wax na ba jox importance diwu xeesal xanaa kon kookoo mën a wax danga kaa dàq wax nga génn naan kii wa ko bëgg kalee ko bañ kii wa ko bëgg waaye yow buñ nee la waxal lan ngay wax tamit bugguma laa wax lu la naqari ndax damaa bëgg sa doom jàmbaaru jigéen la gaynde la mag dangay def yëfu mag même bu fekkee xale nga waaye kilifa nga jur nga gaynde gu mag ci réew mi gu ñuy coow lii lépp nag xam nga ku ko waral borom sóorum bi ma ne ka xaw ma joojo golow kiskin xaw ma joojo golow miskin waaye coow lii lépp yaa ko waral coow leeg mbaboor mi yëpp yaa ko waral yow yaa xayti Mulana boo tabaxee sa sóorum bu mag nga mën a xaar bay inauguré doog koo wone waaye xam nga ne coow lii nga fi indi kenn ab sapeur pompier mënu koo fay de coow li de barke alxuraan sapeur pompier sax ba mu ñëwee daa delluwaat ak ay bagages sax mënu koo fay lii coow lu rey kii naan ŋàppati ngoolooli moom kay ba mu ŋàppatee ba mu ngooloolee kiskin joojo iskin nangam kii naan kii wa bëgg kii naan kee wa bañ may wax nag coow la géwél bu gàtt ba moom it génn na ndax géwél bu gàtt ba am na ngénte loo xamante ne nii moo war a dem def fa lu rëy géwél bu gàtt bi mbaa ki nga bëgg a bàyyi mën nga koo bàyyi yéen ñaar mënu leen a bàyyante sequ leen bàyyante de bàyyi woon na la fi nga toog ci émission ne bàyyi ga dalaa metti yaa ngi defaat loo xam ne rëccoo la ciy fekk de xamante nañu maag yéen ay wax de munoo koo bàyyi de borom diw yi dëgg la jàmbaaru jigéen la gaynde la am na jikko am na melokaan waaye ku la bëgg la dëgg la nag daa yor yaay joo xamante ne nii mënta wax xamul waxinte bu ñu nee nii mu génn rek di wax ku koy mere moom ci ndayam nga koy meree ndax yaay daa am nu muy tooge yaay boo juree gaynde dangay toog ca kër ga loo war a wax sa doom nga koy wax bañ a génn ci internet bi ci ay média di ko wax yow looy génn di wax looy génn di dugg ci ay kaawu xale yoo xamante ne nii ñoom àndu caga la ñuy àndu bañ bandi gajangeer bu téyee ñu ànd rukkante ba mu mokk ñu daal di àndaat rek daal di nekkaat yow nga génn na yow yaay dugg ci kaa bi bu nee la waxal tamit lan ngay wax lii lépp nag du kenn ba pare xoola man li ma gën a neex ci borom sóorum bi patak organisé la boole tabax li muy tabax waaye yëf ya baraamu doon gën a neex bal ba di tàkk nga bàyyi ba jouru inauguration ba rek nga daal di génn wane sóorum bi kon coow lii yëpp man gis nga fi ma nekk nii man damaa topp kaa yi ba sama gis nga jour bi ma gisee Viviane jour boobu damaa ànd ak leer rafet waaye fi mu nekk nii damaa topp kaawu internet bi ba sama kanam gi ñaaw ras kenn xamul lu may nuróol ma topp kaa yi rek man tamit di duul di fen di nettali di wax di jottali yow kaa yi ci àddina bi yëpp dama kaa mën a régler tamit kaa yi ci àddina bi yëpp mënuma koo régler de bu ma ko naree régler
wóor na yàlla sama jëkkër dina ñëw sax duma ko mën a toppatoo lii mbaa jàmm la saa yoo génnee rek saa yoo demee ba ne kaaye jeex na rek yeneen suleekuwaat daal di génn daal di ñëwaat waaye lii mbaa jàmm la tamit ala kama sala naxiratuy sa sabali bref nee naa la nag bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan naaru jaaga mii sañseem bu amul moor day am blessé teket xale bi Wally dafa xam ne jantale na coofe na njool na ci kaw biiram rëyul taay fin na xoola lu ñuy wut ci mannequin bu góor rek mu nga ca moom xam nga lu muy solam man Wally bu jugee sol pantalon yu rafet yi kenn xamul buum la cay tak kenn xamul ceinture nekk ca kaw chaîne ba di fecc yu am style yoo xamante ne xale yi di yuuxu di daanu ay mbir fële man dama jékki saa rek ronkoñ ya di walwali jëmale ca lagin ma ne Wally lu xew ñu ne ma xale yi topp Wally ñoo kontaan bég bay jooy xale bi booy solu del xool del def ndànk di nga mës a solu ay nit daanu mbir fële de ndax xam nga lu tax da nga coofe jamtale car macha allah loo sol mu jàpp la yow laa gis yaag Viviane woykat boo xamante ne bu ñu sañsee ba taxaw ci kaw chaîne nga ne gongo lii kenn xamul lu mu doon Sénégal de barke Alxuraan ku ne neexul danga fee dëkkul wala amoo connexion Sénégal a dàq ci àddina Sénégal non Sénégal a dàq ci àddina Sénégal boo amee sa connexion ba taal sa connexion ñii di jokkoor maajoor jokkoor leen ñii di am njaay indi joob ñee di defante fee ñee di defante fale ndax nee naa la géwél bu gàtt bi ay carte lañ ko indil carte ya ñu ko indil mu dem yóbbul ko borom déko ya borom natta ya la yóbbul ñaari carte ne ko benn yow benn sa papa gisuma ba léegi mu jox borom diw yi lii indiwul coow ak mbaboor ma ne ko lii indiwul ay coow ak mbaboor géwél bu gàtt bi war naa def loolu fii nga nar a génnaat nag di baalu di victimiser wu di ñaan ku la wutal njekk borom diw yi munoo koo bàyyi de maak yow ay wax ndànk laa la ko wax kenn dégguñu munoo bàyyi borom diw yi parce que moom nga bëgg gis naa yaayam génn sax naan bu amee xaalis ngeen lekkal ko xaalisam ngeen ŋàppati ngeen ngoo bu amee xaalis kenn da koo ñaan xaalis moo jël xaalisam di may wax dëgg yàlla fii kenn ñaanul kenn bàyyi leen wax ñu ñaaw wan naa sul wax ji ma ne ko mère wan naa sul wax ji ñaaw na géwél bu gàtt bi dafa bëgg sa doom bëgg bu sincère géwél bu gàtt bi bu ko siis ci sa doom moom rek la bëgg te fu mu jëm moom lay àndal àddina dangay defar boo dee mag dangay yor pusa di ñaw gis nga ma man a ngi nii damaa ñaw ba sama kanam gi tàlluma ko sama kanam gi ñaaw mel ni bàmmeelu dof ndax toppukaay yi ci internet bi mère del defar nit dangay am nooy njabootee sa njaboot dangay njabooti jàmbur pour sa njaboot mën a mucc ci yow laa commencé ci yow laay tëjee mère defaraatal sa toogaay te bàyyi di génn di jëlal par sa doom loolu baaxul même bu fekkee sa doom dañ koo tooñ rafetalal yàlla bëggul li ngay def de waaye xanaa gisoo Mariasin Mesa bi Mariasin da amul luñ ko yëkkul ci àddina bi waaye saa yu yaayam génnoon rek day ñaanal doomu jàmbur yi balaa kaa ñaanal ba pare di ko ñaax yow nga ne munoo loolu yow munoo wax comprendre nañ la munoo wax daa am ñu ko mën ak ñu ko mënul yow munoo wax say wax neexul say wax day déborder dangay wax di tagg di wax ay goromoo ngay wax yoo xam ne ku ko dégg loxo dar gémmiñ bul génnaat am na ay saytaane yu nekk sa wet nag boo waxee ñu naan waaw moom kay nangam di kii yéen lu seen yoon lan moo ci seen yoon ngeen naan doom jaag ngàppateeg ngoo looli bàyyi leen jaxase bàyyi leen fekk histoire xam ca matt ba muy jax-jaxi taal rek ngeen fi nekkee dëkk bi nag bu ngeen ko naree taal ba muy jax-jaxi procureur woo leen cybercriminalité da leen di woo de bàyyi leen xuloo bi lii lu ma doon ni gaa yàlla baax na bu leen seetaan nii sama vidéo nag ma guddee nii nekk resto xam nga man liggéey rek laa xam dama liggéey ba bu may def vidéo sax taluma mag yow taluma dara wax dëgg fa yàlla ngeen fàttee ñëw restaurant Le Soleil chez Adams jàkkaarloog dexu maam sangi nee naa la di lekk seeni crevette gambas brochette de lot dorade coof poulet frite poulet yaasa langous Cameroun sigal ñu leen koy servi mu neex a neex nee naa la dàll yi nga xamante ne moom laa sol ñaari paire la bu marron ak bu noir kumbi souran ba nekk Genève chéri lido moo ma ko jëndal moo ma jëndal ñaari peeru dàll
ñaari peeru jaaro yow boo ma tegoon bët wala nga xool ci li ma am bilaay yaa baax yaa gore mu génnee nag son bu neex Coumba Sourang non day dem ca kaw ku ñàkk kii ñaan ku baax ku rafet xol ma ne ko naaru Casamance boobu naaru Dakaru Njaay te woy ba nag waa Casamance la ci woy yéen waa Casamance gaaw leen teral sama copine bi woy bu neex la leen woy waa woy ba moom wax dëgg fa yàlla neex na macha allah nee naa la man tamit de xoola maa rafet nag te naturel man nag dama naturel wax dëgg fa yàlla naturel naa de lii ala wax na hi guys yaa xayti mulaana Rita Paradis Jolof Band Faramaren borom diw yi xeesal géwél bu gàtt baa ngay njabatu ca internet ba de xanaa koo xaritoo lati koo jëlati temps yi danga koo bàyyi jël ko yaa tax mu dugg kaso jaayante laay fam dugg kaso ba génn bul ñàkk ngor jàpp ko fukki loxoog juróom géwél bu gàtt ba gis naa nag mu ngay laay rek di wax xam naa nag danga ko mereeti wala nga am koo jël rek daal di koy bàyyi leen na nag dinaa la ko wax bés booy seeti Jojo Glow na nga ànd ak moom bu fi ànd ak benn géwél ñun coow li duñ ko antande dafa tàng coowal internet bi mënuñu ko antan dafa tàng de déjà rek mu ngi live di wax xam naa nag temps yi moom am na koo jël xaw ma kan nga jël waaye nanga ko bàyyi te jël ko géwél bu gàtt bi xare na fu ne ndax yow tëj nañ ko kaso fanaan na guddi kaso mu metti bay bëgg a dee ndax yow bul wor xale bi nag awa yàlla baax na